En réalité, ce qui s'est passé, moi, il y a eu un protocole signé depuis Paris entre Idi, Macky, en présence même d'un représentant du Khalife des Mourides. Ah oui? Oui. Et le deal, c'était quoi? Le deal, c'était qu'en 2023, que Macky Sall devait dégager, que Idi mooy nekk le candidat de Benno Bokk Yaakaar. Donc, sama gars yi wax ji bëri na lu mu firi de waaw gént yu bëree bëri wax ji firi na ko bopp yu bëree bëri yu ubbi woon wax ji ubbi na ko lu bëree bëri lu lëntoon ci xelu nit ñi luñ doon njort te ñemewuñ koo tudd wax ji feeñal na ko bàyyi leen xel wax ji manipulation bu bëree bëri bu jaaroon ci réew mi wax ji firi na ko tey bëri na lu nit ñi daan xalaat mu yéem leen lan moo tax tey wax ji firi na. En réalité, ce qui s'est passé, moi, il y a eu un protocole signé depuis Paris entre Idi, Macky, en présence même d'un représentant du Khalife des Mourides. Ah oui? Oui. Et le deal, c'était quoi? Le deal, c'était qu'en 2023, que Macky Sall devait dégager, que Idi mooy nekk le candidat de Benno Bokk Yaakaar. Donc nii doy na waar Sénégal a ngoog kilifa yi yàgg nañoo jaay Sénégal kilifa laa wax kilifa yàgg nañoo jaay Sénégal xam nga lu tax suñu réew mi avancé wul mooy kilifa gu ne da ngaa yaakaar Sénégal sa moomeel la ñi ci def say jaam lañ yaa leen moom loolu mooy problème mu Sénégal lii la ñuy jooy bat bu set li ñuy wax a ngi nii ca France la ñuy defee accord pour séddoo réew mi waaw loolu bu ko tubaab yi def lan lañ leen war a wax tubaab bi comme ñoom bokkuñ sax